jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow lii moom lumu kii moom kumu yow moom baax nga de teg si ngay fobeere. na nga def baal ma de man la jànq bi de tey de laay soog a commencé. sama jabar moom dafa dof wala léegi dafa gumba wala moo ko dal bu mu jël la yow ak yow ni nga mel nii ak moom xam gu ma xam ba pare jël la non sama jabar gisu la yow moom sama soxna xanaa gisu la wala xanaa léegi dafa dof kon. soxna si gisaguma dan ma booleeg moom rek ba ma ñëwee fekk naa ko mu dem marché ma woo ko mu ni mën naa commencé mi ngi ñëw. non noonu lay demee gisagu la te bu la gisee it jàppal ni dàq na la waaw jarul sax ngay sona sa bopp taqal sa bopp bu la gisee di nga mel nii moom mooy dàq na la mais man balaa dara damay jël sa numéro téléphone ba pare mais nag bu ñëwee day mel ni maa yow gisante wunu waaw léegi moom ñaata la lay fay. sëñ bi dàq man commencé gu ma sax di 40 000 rek la may fay. 40 000 ak wow xool 40 000 mu jël te loo ko fay yéen mën naa la jox 100 000 sa weer mais toogal sa kër bu liggéey bu def dara parce que yow xeet gu mel ni yow bind bu mel ni yow état bu Sénégal da leen war a subventionné sa weer mu jël dara te leen ko jox parce que yéen ni ñu dundal bët waaw nit yi dawal otom romb leen si tali rek wala nit dox romb leen si tali rek loolu dafa baax si environnement kon yéen du leen war a garder te man lu ma gën a metti mooy bëreetoo leen léegi bëreetoo leen ceeb bu sew beeg dëxi rek ñoo fi nekk di bëxër di tàngal xolu nit ñi xam nga nit ñi tamit mu ñu boole ñàkk xol bu tàng waaw liggéey yu métti yi ak waañ yi day lakk seen teen yi yéen a ngi disparaître waaw te yéen du leen war a garder waaw genre bind yu mel ni du leen war a garder mais gars yi duñuy seetaan rek ngeen di dem coono yi ti nañ jàpp te leen déformé waaw te loolu baaxul. sëñ bi man ba ma nekkee xale ba léegi ñàkk jariñu rek laa xam liggéey def sama bopp rek laa xam xaw ma leneen de tey nga maa bàyyi rek ma liggéey sama liggéey rek te man sax de benn soxna bu baax moo ma booleeg moom nee na moom sax xaritam la. waaye bàyyi loolu ngay wax ku la booleeg sama jabar xam nga sama xaritu jabar bu doon sama xaritu jabar dëgg xam na ma man xam na sama jikko kon du la jël yow ni nga mel nii naan la demal si soxna kii liggéeyal ko du ko def waaw bu ko defee kay mooy loolu pexe ma jubul rek. mais sama jabar gisante wu ma yow waaw xamante wunu gisante wunu moom bu ñëwee da lay dàq jarul sax ngay sonn nii waaw fompal lii rek taxaw bu ñëwee da lay dàq waaw moom bu la gisee fekk ni ngay waxee nii sa baat ku ko dégg day foog ni genre jigéen yu dëgër yu ñuul yooyu nga quoi te sa baat neexul waaw mais bu neexoon moom ba nga ko wooyee boo waxee mu wax si la lay dàq avant ngay commencé mais comme trompé nga ko si baat bi moom bu lay gisee nii sa jëmm mooy dàq na la. sëñ bi teemu maa bañ a dàq ndax man liggéey rek ma tax a jóg. yow xanaa doo dégg arrêté liggéeyu jànq si bopp ngay arrêté soo ko arrêté woon ma dama lay porte plainte waaw ku mel ni yow waroo liggéeyu jànq yow toogal fi nga toog rek sa weer mën naa la dóor 100 000 toogal fi nga toog rek waaw après maa yow daan déggante te danaa fa ñëw waaw. sëñ bi tee nga maa bañ porte plainte ndax man liggéey bi si laa yor samay waajur man bëgguma ko may ñaqal sama bopp rek laa bëgg. soxna si xanaa yow doo dégg yow sa race la ñu war a préserver waaw yow ëpp nga si man waaw man xooluma la ngir sama bopp mais boo xoolee yarkatu xar yi bali 1 million lay jar jigéen koy rey ay race yu bali ay yeneen race yu baax yi ñu ngi koy fonkee ñu nit noonu la war a fokkee race yu baax ki parce que yow mii war nga mën a jur champion de boxe waaw wala champion boo xam ne football kat lay doon wala handball waaw ku nit nga war a jur yow ku mat nit nga war a jur yow waaw kon nag du la jël saaxee la nii fooyee la def la say waañ ak kërti quoi moo tax loo si gis mooy loolu Sénégal amul race bu baax waaw comme race xar am na bu baax bali ak ay ñoom laadum ni tamit dafa am race gu baax te si race googu baax googu nga bokkut moo tax lu war a fonk téye la waaw bañ lay jël rek kii la. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.